ñi nga xamante ni ñooy cadre émission bi ba nit ñi mun ñoo gis di ñu siiwur di ñu seetaan di ñu bugg kon ñoom it dañ leen di nuyu parce que dañoo bokk ci li nga xam ne mooy émission bi di nuyu suñu technicien bi nga xamante ni bii mooy Lil ñu gën koo xam ci Salam ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp et di nuyu nag ñi nga xam ne ñooy abonné yi quoi waaw surtout di leen wax ne gis nañ leen kontaan nañ bu baax a baax kono dee leen ko gën a abonné dégg naa parce que affaire yi mi ngi fépp quoi mi ngi Facebook mi ngi TikTok mi ngi Face Live mi ngi fépp daal. mu ngi Viber. waaw ku bëgg seetaan li nga xam ne mooy diversion ak li nga xamante ni bii moo di Média Plus 221. boo ko duggee YouTube rek da nga seetaan di nga gis ki nga xam ne mooy Poul ak Ndiol Sew Yel ak tous les émissions boo xam ne day am fii ci Média Plus saw di la bàyyi rek. pour ñu tàmbali li nga xam ne mooy émission bi bu fekkee tamit sa sponsor da nga koy jàllale mu bàyyi nga jàllale ko joxe numéro bii bu ko defee émission bii daal di tàmbali quoi. pour loo ñàkk a bañ a jàllale suñu sponsor yi kooku ëpp na waar. dëgg la kooku day xaw a day waar. suñu sponsor nag ñi ci àndal du kenn mooy ñi ma leen di wax chaque jour ñi nga xam ni ñooy waa ISMI. ISMI comme ni ma leen ko waxee ISMI mooy école bu mag bi nga xam ne muy biir Kër Massar. biir Kër Massar nag su ma ko waxee mënoo cee génnee station Kër Massar mooy capitale du dëgg moom booy dem garage Dakar boo ñëwee ba station romb rond-point bi di dem garage Dakar moom balaa ngaa ak garage Dakar moo la faree gauche faree la droite seen numéro nag da ngay def 33 def 878 84 58 numéro boobu boo ci oowee waa ISMI da nga leen di jot am nañ beneen sponsor boo xam ne tamit daf ñuy accompagner muy waa EITS ñooñu ñooy jaay ordinateur yi ngeen xam ni carrément mooy ordinateur yu efficace yi ñooñu ordinateur boo bëgg modèle boo bëgg am nañ ko ñoo ci man jaay ordinateur si dëkk bii ma ni waa EITS ñoo ci man kooku man sañ naa kaa wax Pulo waaw mu ngi noonu ñooñu la ñooñu accompagner suñu émission kon gars yi daw leen gaaw xool leen seen numéro ñu ngi noonu si suuf boo leen ci oowee rek lépp loo bëgg ci wàllam da nga bëgg ci nu mu tuddati sax kii nu mu tuddati ordinateur yi waaw. boo ootee si numéro da ngay jot. wala nga bëgg def centre formation boobu noonu nga xam ni carrément mooy laay wax léegi nii muy waa ISMI boo leen bëggee jot tamit numéro bàyyi noonu suuf boo leen oowee rek incha allah da leen jot pour la mu ngi noonu ñooñu noonu accompagner si émission bi. jërëjëf Ndiol Sew Yel maa ngi lay kontaan bu baax a baax a baax a baax tey nag actualité bi ñuy waxtaanee tey moo jëm si li nga xamante ni bii mooy. wàllu location bi. Pulo. location bi. dëgg la waaw parce que dafa am ñoo xam ne dañ may interpréter ne Pulo ñun gis nañ da ngeen di wax ci actualité. te actualité bi nga xam ne moo gën a pire. ñi nga xam ne ñoo nekk si wàllu location bi. dañ leen a sonal. parce que location bi métti na métti boo xam ne pour nga am pour fay location bi rek day métti kon borom kër yi. dañuy nekk di yokk location bi. comprendre nga boo toogee fayuloo benn weer saa nga am. arrièrement day ñëw pour sëfal la génne sa bagage yi bugg la toroxal quoi su ma sañoon daal Ndiol Sew Yel ñu waxtaanee ko ñi nga xam ne ñooy bailleurs yi di tabax ay kër di jox ñi nga xam ne ñoo amul dëkkuwaay pour ñu dëkk weer bu dee ñu mun a fay fi ñu dëkk dañ leen ñaan willaay war a suuli képp koo xam ne yàlla dénk na la ay dëkkuwaay nga dëkk luwe nga wàññi sa loxo quoi te état bi bu ñëwee ne pour ñu wàññi nañu wàññi quoi parce que affaire yi métti na métti goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Sew Yel. foo ko nattu weesu na ko Pulo li nga wax dëgg la waaye Pulo affaire yi dafay xaw a am tuuti inconvénient. maanaam li tax mooy ñi nga xam ne ñooy loué benn côté. dañuy nekk ci dëgg. dëgg du dëgg. waaye benn côté ñi nga xam ne ñoo moom seen kër. dañuy nekk ci seen dëgg la yaa ngi dégg kon benn affaire rek lañ mën a def kenn ku nekk dimbali sa morom mooy kenn ku nekk na bàyyi xel moromam yaa ngi dégg xam nga ki tabax këram te ba muy tabax këram joxoo ko suuf joxoo ko béton joxoo ko ciment kooku tey boo tëbee tëb ni da ngay wàññi kooku dafay xaw a metti dëgg la waaye dëkk bi dafa am ñoo xam ni ñoom ñoo nu yilif dëgg la muy ñan mooy ku si mel ni njiitu réew mi dëgg la moo nu yilif
yaa ngi dégg. ñoom bu fekkoon wàññi nañ li mel ni ciment wala fer wala béton. tey xëy na gars yi dinañ boo leen waxee ni carrément wàññi leen seen location. waaw dinañ ko wàññi. dëgg la yaa ngi dégg. dëgg la waaye Pulo kenn ku nekk xam na ni kër yi daa am lu koy tabax. dëgg la moom. ah kon Pulo foofu ñu def fa taxaw seetlu tuuti. taxaw seetlu waaw. Sow li nga wax dëgg la. taxaw seetlu bi mooy nit ki day ñëw dem banque. waaw. comme exemple njool sew yel dem banque. waxtaan ak waa banque ne leen dama bëggoon tabax immeuble. mu ne soxla naa temps si xaalis. banque bi lebal ko lu toll ni 500 millions. comprendre da ko wax chaque mois da ngay fay exemple 2 millions. 2 millions. bailleur bi jël xaalis bi tabax ay kër. comprendre nga. loué na ko chaque weer calculé na dafa war a kër gi normalement li mu loué li war na génne 2 millions. mu ne 2 millions si génne banque laa koy jox. kon xam nga kooku amagu si dara. su manqué day am problème pour fay banque. léegi nag njiitu réew bi su ñëwee. mu ne kër yi wàññi ko. léegi kooku bu wàññee location bi mu location woon. mu wàññi si lu toll presque 500000. léegi day am problème fay banque. ndax amul yeneen 500000 yoo xam ne war na ko remplir pour mu matal 2 millions pour mu yóbbu ko banque. léegi xam nga loolu problème la. moo tax parce que nit ki comme li nga ko waxee. bi muy tabax bi seer na. béton bi seer na. ciment bi seer na. fer bi mu ne ko dandam. nit te loolu moo accompagné immeuble. gis nga kon yow mi nga xam ne yaay président de la république. tous les Sénégal. ñun xam nañ ne lépp loo wax. nit ñi dinañ ko appliquer. kon dañ lay ñaan rek nga woyofal sa loxo maanaam ñi nga xam ne ñoo moom dëkkuwaay yi. Diomaye da ngay waxtaan ak ñoom parce que loo gis waxtaan la. bul tëb rek ne wàññi naa. waxtaanal ak ñi nga xam ne ñoo ŋànka loolu. surtout bi nga xam ne juboo nañ. bu ñu juboowee. ñu ne weer sàngam. dañuy wàññi li nga xam ne mooy location bi. ak mbooleem lu si aju. wana lu man daal noonu laa ko gisee daal. Pulo comme ni nga ko waxee. dëgg la fu mu toll nii diggante borom kër gi ak ki nga xam ni moom mooy loué. waaw mooy li ma la wax léegi. kenn rek moo leen mën a atte muy njiitu réew. njiitu réew mi dëgg yaa ngi dégg dëgg la beneen bi. waaw yéen ñi nga xam ni. yéenay tabax kër di loué. di luwe. yéen des fois dama leen di dal. waaw. waaw. laxal yow boo loué nit nga da ngay loué. da ngay luwe. boo koy defar ko néeg yu normal. waaw c'est normal. Pulo. yow da ngay loué Pulo. yaa ngi dégg naan damay loué rek amul problème. amul di problème def ay néegu 2 mètres. néegu 2 mètres loolu nekkul. xam nga ni loolu du néeg Pulo. ko pantere. loolu pantere loolu pantere la. pantere loolu su ma jëndoon lal bu mag. du mën a dugg. boo jëndee armoire sii ba tax du fa du dugg. xaj. du xaj. xam nga tamit dëgg neexul. waaw. des fois yéen borom kër da ngeen tooñ. waaw waaye des fois ñi nga xam ne dañuy loué dañuy tooñ. waaye yéen tamit ñu nu loué. waaw dinaa wax ak yéen. waaw bu nit defaree këram ba mu normal. ba mu normal. ba mu jekk ngir yàlla war a suuli. sàmmal ko këram. ndeysaan def ko comme li nga. moom voilà. da ngay def comme li nga moom. li nga moom. waaye des fois nit tabax këram ba mu jekk. loué la pour la nga ñëw ñu loué la. nga ñëw si kër gi def ci lu la neex. miir yi nga jàpp ko. bënn ko. bënn ko nu mu la neexee. pontu jël martu. nga jam fu la neex. daaj pour. xam nga kenn ku nekk da ngay tooñ sa morom. rafetul quoi. moo tax lenn rek ngi moo leen di dimbali. waaw mooy kenn ku nekk di muñal moromam. waaw yaa ngi dégg. te bàyyi yow da ngay def 10 def. 10 waaw. yow mu la defee benn def nga bëgg a annoncé. bëgg a annoncé. di boole. waaw. waaw rafetul. kon kenn moo leen mën a atte njiitu réew mi. waaw jugal ci lii. jeex na parce que dëkk bi dafa bari ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. dëgg la. yaa ngi dégg. kon nag yow lañ koy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. lii saw yeel ak Pulo mii ñu la koy dagaan. dëgg la. di jublu ci affaire location bi. waaw waaw. boo si jugee dund gi da la koy gaaral. man gis naa ñoo xam ne
Dakar la ñu nekkoon loué. waaw kon location bi métti na métti goo xam ne dañoo mujj dellu seen dëkk. dañuy dem. dañoo mujj dem seen dëkk toog fa. te bay Pulo ba jamono neex. gars yi loolu la ñu war a def. nan delluwaat ci dëkk ba. dëkk ba kaay. ah waaw Dakar dafa metti. métti na de. fa mu toll nii dëkk yëpp am na courant bu fekkee courant am na fa. waaw ndox am na fa. foofu yaa ngi dégg lekk gu neex gi am na fa. yaa ngi dégg nan nit ñi delluwaat dëkk ba fii na la fi liggéey kese indi. billaay yaa ngi dégg parce que lii tamit metti na te dëkk bi ñun ñu si ëpp seen loxo jotul seen ginnaaw kon nag loolu la doon gaaral man ak Pulo mu ngi noonu loolu lay wax nga dimbali ñu si loo ci mën a gaaw nga gaaw ci yaakaar naa. dëgg la loolu luñ ci wax Pulo. waaw yaakaar naa ni dootu ko ci wax. waaw mu ngi noonu. dëgg la comme ni ko sew yel waxee ak Pulo pour ñu bàyyi xel si li nga xam ne mooy wàllu location bi pour ñu gën ko woyefal. pour ñi nga xam ne bii ñoo yor dëkkuwaay yi. tamit mënu see gis seen bopp ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk di loué ñoom it mënu see gis seen bopp. Sénégal jëm kanam. voilà léegi dañu dugg si beneen waxtaan bi wala. waaw beneen bi ñu jëm. waaw. Pulo ci wàllu transport bi lañ jëm. transport mooy maanaam oto yi dem yi maanaam transport rek. transport moom boo ko déggee mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi. ah waaw waaw di def di transporter nit ñi. ah waaw ci dëkk yi dëkkaan. wax su nga dëgg waaw. Pulo ñooñu ñoo génn. takk ay morso yu xonq morso yu xonq nag foo ko gisee nit ñi takk ka am na lu leen metti du dëgg. ci foofu lay jaare di ci nuyu sama benn booy. ñu naan ko dundooy transport la yor. waaw moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Adama. moom day daw Dakar Louga. yaa ngi dégg. bari na. du dëgg man dama cee. du tee tamit ñu wax leen lu leen war a wax. lu leen war a wax. waaw fii nekk luñ fi ma Samba fii nekk luñ fi ma Demba. waaw ku nekkul si yoon dinañ la wax yow yaa nekkul si yoon. très bien. bu ko defee nga mun a tegu si yoon. waaw mun nga continuer sew yaat. comme ni ko Pulo waxee ñoom dañoo génn di kaas. ni leen policiers yi di def ci kaw tali bi. yaa ngi dégg. waaw nee nañ fu nu daw ay quelques mètres ñu samp Pulo xam nga luy samp. samp maanaam. Pulo transporteur bu mag mooy wax ak yow nii. samp waaw yow kay ku la xool xam nga ne magu koroj koñ nga. xam nga samp. samp xam naa samp de. xam naa samp. léegi day taxaw rek soufflé. droiteel. ay sama waa ji xam naa yàgg nga yëg ci horaire yi. waaw yëg naa si. waaw horaire yàgg ku yàgg yëg horaire nga. waaw yëg naa si. yaa ngi dégg. nee na ñoom loolu dañ cee sonn. wax nañ dëgg. yaa ngi dégg. wax nañ dëgg. te yaakaar naa nit ki boo ko arrêté. waaw ñaar yii dina ko def mooy da ngaa daw loo war a daw ci yoon ci tali bi. waaw yaa ngi dégg. c'est normal. wala nga yab li nga xam ni waroo kaa yab dañ ko parce que daa am limite yu ñu la wax pour nga koy yab. ay normes quoi. ay normes. waaw très bien. wala say papier këyit xëy na matul. ñu lay arrêté di la laaj ba xam say papier mën na wala matul. waaw yaa ngi dégg. waaw yooyu yëpp mën na la ci arrêté. waaye lu ci mënti am. yaakaar naa ñoom. bu fekkee yow sa këyit juñ la laaj yëpp mat na. ñoom dinañ la bàyyi nga dem. bu fekkee nekk na ci yoon. waaw yaa ngi dégg. bu fekkee ne nekkoo ci yoon. nekkoo si yoon. am na droit. waaw arrêté la. arrêté la. ni la carrément ba xam say këyit matul bu matul nag. da lay teg ci yoon nag. réglé la ni la def fii ngay jaar wala fii ngay jaar. wax nga dëgg. yaa ngi dégg waaye nee nañ. samp yee bari. waaw sew yéen. waaw. wax nañ dëgg. parce que comme ni nga ko waxee. nga arrêté oto. nga xool ndax papier yi normal la war na normalul. wala lampa yi takka na takkul. affaire bii daal nga xool xam ne kii nekkul si yoon. da nga ko war a teg si yoon. ok kon da ngay dem bu fële ma gis 1000 yi di dàqante. foofu laa bëggoon yegg. waaw 1000 yi di dàqante 1000 yi laay laaj fan la jëm. kees bi. parce que ñun dañuy toog si ginnaaw oto yi di xool 1000 yi di dàqante léegi 1000 yi fan la jëm. loolu la laaj quoi question la. su fekkee ay 1000 la nañ wàññi sampa yi quoi parce que tam borom oto yi sonn nañ. trop
yow transport rek nga wax man damay gis supéré yi. parce que damay dugg si supéré yi. kono su may ñibbi supéré lay dugg. kono supéré benn day arrêté ko fii. supéré bii laaj emprunté bii 1000. mu jox ko. waaw supéré bii dawaat tuuti. beneen arrêté ko waat. mu laajaat emprunté bi 1000. waaw ba may yegg. dana lekk 5000. si yoon bi. loo xam ne yow ki ngay dawal amu ko. amu ko waaw nañ wàññi sampa yi kon. waaw. sampa yi métti naa. 1000 yi su fekkoon si keesu nguur bi say lay dem sax. waaw ñu ne à la rigueur quoi. est-ce que demul si keesu nguur gi. 1000 wóoruma noonu. wóoruma damay laaj noonu. waaw 1000 yi. waaw man damaa yaakaar ni décret la bu nu signé te man yëguma ko. waaw yëguñu ko. waaw ndax pour comme ni nga wax. waaw man 1000 yi booy na samay bët. 1000 waaw. waaw 1000 yi wala 1000 yi appareil. dañuy laaj dañ ciy teg caayin. wala nu mu demee noonu. man daal damay samp laaj. Ah. parce que loo xamul sañ ngaa laaj. surtout. 1000 yi fan la jëm. si état bi la jëm. kees bi. wala si poos yi la jëm. damay laaj. xaw ma quoi damay laaj. kese i laaj rek. dañuy laaj Pulo. waaw beneen bi ci tegu. mooy chauffeur yi. chauffeur yi su ma dalee ñi nga xam ne carrément ñoo nekk ci kaw tali ñuy alkaati yi. waaw. damay dal chauffeur yi. waaw. Pulo fu mu toll nii semaine bi ñu weesu soog yi bari na torop. ñu wax ko ak ñu bañ kaa wax. te lenn daf koy indi mooy ñàkk discipline. waaw Pulo. xale yi nañ àndate na ger. yaa ngi dégg. bu njëkkaan daawoo dégg comme soog yi nu muy amee nii. yaa ngi dégg. kon nag lenn laa leen di wax yow mënoo yeb ñaata personne sa ginnaaw. yaa ngi dégg. nga nekk yor volant yor oto di jëm dëkk ak dëkk. dëkk nu mu soree. nu mu soree. nga foowee bakkan doomu aadama yi quoi. pour lan. pour lo li ma ci gën a metti mooy da ngay gis kuy dawal di WhatsApp. waaw. di vocal di envoyé vocal. mais ñi nga xam ne ñooy clients yi ñoo war a am fulla. mais pour lo parce que normalement waruloo yor oto. yor wala yëpp lu tolloog ñeent fukki nit. waaw wala juróom fukki nit. jële leen dëkk bugg leen yóbbu dëkk mu yor wala yor téléphone di WhatsApp yow nga di ko seetaan di ko gis te waxuloo ko li nga def nekkul normal. pour lan. pour lan. mais du yoon dañoo wax soo gëmmentoo. waaw. arrêté oto bi nga dem nelaw. ah nga nelaw tuuti bu ko defee nelaw bi mën a génn si yow quoi. mooy yoon. kon yow da ngay gëmmentu nga ne yow da ngay dawal normal quoi loolu mënul nekk saw. yow man leen naa ma ci metti. waaw. yow ci journée bi. journée bi. nga xoola Saint-Louis. waaw ak Dakar nu mu soree. nga bëgg cee am ñetti voyage. loolu mënul nekk. pour la mooy saraxe nga nit ñi. te loo si xamul dañuy bëgg jógee comme Dakar. waaw. ñu bëgg a dem comme Fouta. waaw exemple. waaw. ñu ne dama koy daw 3 heures de temps. loolu 3 heures de temps yooyu moo loolu mënul ku dee moo la rey. waaw loolu mënul nekk xoolal dañoo wax Olof Njaay wax na mën a. tepp moo gën yuréet. dëgg la. daw ndànk. dal ndànk kon daw bu baax. dal bu baax rek. mooy li waykat bi waxoon. waaw chauffeur bi. booy daawal bul caaxaan. waaw chauffeur bi. nga dégg loolu. waaw. dégg li mu tosal. booy daawal bul caaxaan yow chauffeur bi. gestu bul daw booy daw bul caaxaan. te bul gestu bul gestu. xam nga ñun bu wax jotee wax nañ waykat yi bu way jotee way nañu. waaw. ay waay dimbali leen ñu ngir yàlla war a suuli. waaw saw. waaw surtout comme li nga wax dëgg la. yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu transport bi chauffeur yi. waaw dimbali leen ngir yàlla ak yonent bi booy dawal oto. bul caaxaan. waaw bul gestu. bul WhatsApp. booy wuy téléphone sax na nga wut écouteur. waaw bul saa laal téléphone bi. wala nga droite écouteur wala nga droite. nga wax li ngay wax nga dawaat normal. jox cër ñi nga xam ne ñooy client yi. kono bugg a dem dëkk ak dëkk bugg a daw léegi ñëwaat léegi loolu mënul nekk accident yi ñuy ñaan yàlla. accident yi wàññeeku bu baax a baax. vraiment bu ñu sañoon sax accident du am. billaahi. kono yéen a si mun a jàpp yéen ñi nga xam ne yéen yor oto yi.
ah ngeen jàpp si bu baax a baax ah loolu la ñu amoon si lu ñuy wax njool pour la waaw loolu dégg ngeen ko duñ ci waxaat duñ ci waxaat te comme li ñu mës a wax fii nii daanaka saafaraw na waaw moo tax ñu koy wax nii waaw yaa ngi dégg pour la kii dama ne woon du ma wax ak moom ki ñu bëgg waxal nii parce que da nga weere nga waay booy bi dafa weere waay ah booy bi weere na pour la booy bii booy ban la booy siis booy da nga weere waay bul tudd tur de bul tudd tur de mais booy bi moom moo fi maye man maa ngi saan benn xew boo xam ne booy bi may na fa xaay bu dul jeex pour lan war nga ko war a mën a maye sax waaw mais sa derrière waaw ku nekk xam na ni borom baax nga li ngay def ci dëkk bi nit ñi xam nañ ko dëgg la waaye am na ku ma gis mu génn wax ban nee ma man sa xaw ma sa mag la xaw ma weere nga waay pour la kooku looy wax ak moom waay man dama ne woon du ma ci wax sax nag saw comme li nga wax man dama waxoon du ma si wax man mi dama waxoon du ma ci wax ndax ki nga xam ne affaire bi moom la concerné dafa génn wax moom yoonu kenn nekku si waaw moo taxoon ma wax ne man du ma si wax dene sama frère la su may frère ni sama xajal lu ma si saa suma yaay loolu la wax kon keneen ku si wax yaa tooñ sa bopp yaa tooñ yow yaa tooñ sa bopp kon li may wax rek mooy su la yàlla dénkee ay millions ba nga doon milliardaire ñi la gën a jege de war nañ gis seen bopp si yow mooy yoon mooy yoon kon mënuloo am rakk wala mag muy souffrir lu metti nga génn di maye ay millions loolu tamit kenn xamul lu muy nduru du ñu tudd tur nag waa kon ku wéet di nga xam sa bopp dëgg la dimbali leen ñi ngeen jege kenn waxu leen bu leen maye ji waaw kon ñi leen jege ñi nga xam ne bokku ngeen dëggantaan ñooñ bu ñu génnee ba caméra di leen wone ñu leen di seetaan ñuy wax xam nga ne mu ngi wax rafetal quoi waaw day naay sal kono ku nekk si location ne ko si bonne condition nga am mag boo xam ne milliardaire la xaw ma rakka Sénégal noonu la sax Sénégal rafetal moo fi nekk loolu lañ xam teraanga boobu la ñu am jaay mango bilaay saw tëjal quoi man sama xol dee jeex waa buñ ko waxee ak buñ ko waxul metti na mais Sénégal ñun dañoo bàkkee benn affaire mooy wax ju rafet ñun dañuy rafetal ba xëy sàngoo suuf ñun waaw ba dee yaa ngi dégg waaye nag booy ñun say petit say frère lañu pour le mii war na laa wax saw mii war na laa wax kon nag duñ tudd comme ni ko pour la waxee parce que yàgg ngaa def lu baax waaw yàgg ngaa def lu baax moom quoi qu'on dire waaw loolu moom kenn du ko werante voilà kon nag jàppaleel ñu nga xam ne sa mbokk la ñoo lay jege mais bu duggee roqu mën a kan soo duggee sa roqu mën a kan di nga xam kan la ñuy waxal kon mu ngi noonu tey loolu la leen indiloon li nga xam ni moom moo nekk actualité tey ci dëkk bi pour looy tàggoo waaw jërëjëf sew yel xol bu jeex laa àndal ak xol bu tàng moo tax émission bi tey di ñu jégalu bu baax a baax di nuyuwaat ñëpp ñoo xamante ni bii ñoo ngi ñuy bége di wax ne na abonné yi gën a yéeg affaire yi dina gën a cukkur mbuuc pour la ak sew yel ñoo leen di tàggu ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. kon gars yi mu ngi noonu comme ni ko pour la waxee mooy gars yi dama bëgg ngeen daw gaaw dem abonné affaire yi macha allah pour la fu mu toll nii mu ngi am ay amélioration mu ngi yéeg bu baax a baax kon gars yi gën leen a yokk seen rythme du dëgg di amaat mbégte bu baax a baax ñëwaat fii ci Média Plus 221 ci émission bu mag bi ñu naan ko Divers Show nag tey lii la leen indiloon te yaakaar naa képp ku ko seetaan di nga xam ne carrément li ñuy wax nii ci heure lañ ko teg ak ci axe kon nag di amaat mbégte bu baax di leen wax ni ba beneen incha allah jërë ngeen jëf gars yi peace and love. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à
à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.